am na xadis bu yenn sam di wax ne asabru inda sadmatil ula muñ ca dal gu njëkk bu soog bi bu ne tës rek nga muñ bul yuuxu saali doore waaye bu dara xewee rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dellu si yàlla ca saasi rek loolu mooy muñ waxuñu saali ba noppi doora wax dara tubaab yi dañ daan bett Sëñ Tuubaa di taal ay kano nga xam ne loolu ku ko dégg boo ko déggee loo jàmbaare di nga ne gees maanaam li yëngatu moom di nga xool fu mu yëngatoog lu mu doon Sëñ Tuubaa du raf di tax nga xam ne Sëñ Tuubaa kéemaan suñu borom Sëñ Tuubaa du raf lu mën a takk moom du raf du geesu su amee soxla ci lu ne fii danaan nii wëlbatiku waaye sëriñ bi moom du def nii loolu kuy tiit moo koy def ndax loolu sens la boo xam ne nit ki du ko tay sëriñ bi nag ma ngeen ma jéggal moom de leen wax rek ndax fi ne man waxase wa na ci moom dootu ma xamante lu xew de leen wax rek bu ko defee alxuraan sëriñ Tuubaa liggéeyal ci boromam liggéey boo xam ne mësta am nga xam ne amul kenn ku mas a defal yàlla liggéey bu toll noonu wax na la téere la boo xam ne defal na ci boromam loo xam ne benn jaam mësu koo defal yàlla am ci loo xam ne kenn mësu koo am ba tax na sax nee na xam nga suñu borom dafa wax ne bis penc bu nit ñi ñëwee day régler ñëpp xisaab leen ku nekk loo liggéeyam ci at mu fay la ko inna ilaynaa iyaabahum summa inna alaynaa xisaab léegi nag loolu moo taxoon yonent bi sallam di wax naan xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu réglé leen seen bopp bala ñu leen réglé ndax faaw ñu réglé sëñ bi ne nag man léegi man damaa jëfal yàlla ci jëmmi suñu borom mooy jaamu ko goo xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul man mosu koo defal ma deftuhu inda allazi lam yasjudi wa saaxal yi nusrata xawmin abadu foo xam ne kenn mosu faa sujjóot laa jaamoo yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma liggéeyal ko liggéey boo xam ne kenn mosu ko def man zanna annahu yakuna abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannuhu bi annani al xadim bi maa wana an mislihi kullu xadim man zannani xayru xadim al mustafa fa innani axdimuhu bi mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaral xaraari wal munaa wal minna mu ne li ma defal yonent bi kenn musu ko def ku jàpp ne mën nga koo bégal ba def li ma def nafaytu sànnahu dàq naa njottam bi annani al xadim nee naa ko man maay liggéeykat bi nga xam ne bi maa liggéeyéen wu bi ma def wanaa lott na an mislihi ci def liggéey bu mel noonu kullu xadim bépp liggéeykat ku dul man mënu moo tax mu nekk asnal xadim mooy jiitu Sëñ Tuubaa li tax mu nekk xaadimu rasul mooy koo xam ne yàlla yow la gën a bëgg ci jaam ñi yonent bi sasam yow la ci gën a bëgg def ci sa xol nga gën a bëgg yàlla ci jaam ñi gën a bëgg yonent bi sasam ci jaam ñi mu ne allamani bi annani ahabu ilayhi min ghayri man yuhib yàlla xamal na ma ne maa ko gënal ci nit ñëpp maa ci gënal yonent bi sasam yemuma ci loolu waaye xatti ahabu li shakuril akrami min xatti ghayri wa ilal mukarram sama mbind moo gënal yàlla gënal rasulullah mbindum keneen ku dul moom xatti ahabu ilallahi min ghayri alqurani wal hadith sama mbind man Sëñ Tuubaa moo gënal yàlla lu dul alxuraan ak wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci alxuraan la di génne bind mi ci alxuraan la ko sëñ bi ballo mu wax ne nag bis penc boobu nag bu jaam ñëpp teewee ba ñuy réglé jaam ñi lam yàpp xafeel xalxi si waa man yot lubu barakati waxat ataanil mat koo fa gis danaan toog fee di xaar rek sama des man Sëñ Tuubaa ak sama barke waaye yàlla moom li mu doon joxe man la ko jox waxat ataanil mat la lam yàpp xafeel xalxi si waa man yot lubu desul ci jaam ñi ku dul kuy sàkku barakat yi sama barke rek man Sëñ Tuubaa waaye waxat ataanil mat la yàlla moom li mu doon joxe man la ko jox mu wax ne su ma fa teewee nag xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaghniyan anil xisaabi bi sawa xanaa ku ñëwoon bis ci indi yàlla koy xëccool ah ñu ne xanaa dañ naan kon xaar leen ku indi yonent bi sa salaam ñu xam ne moo ci topp mooy dëgg nga indi yonent bi sa salaam teg ñu ne xaar ah ku indi alxuraan doon trois nga indi alxuraan lépp daje ci yow ku am leneen ku dul moom xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaghniyan anil xisaabi bi sawa moo tax man kenn du ma rek maanaam damaa feesal pencum suñu borom ak ay ngërëm ba nga xam ne kenn du ma réglé li ñuy fayee ci yàlla ci jëfal yàlla ci jaama ko ak sellal ko ak wéetal ko li ma ci yàlla fay ko benn jaam tagg rasulullah sallam ak julli ci moom ak màggal ko xormaal ko li ma ci yàlla di fayu ko benn jaam alxuraan jàng ko ak mokkal ko warmaal ko ak jàngal ko aw nit bañ di ko jàng ba ilaa